bismillahi rahmaani rahim safar gi daa ñëw ku xellu jug daw te def lu nuy naw sant le Bamba. safar gi daa ñëw ku xellu jug daw te def lu nuy naw sant le Bamba. 18 safar bi moo tax ñu tabbi jannaatu rabbi jaajëfe Bamba. demam ga tax na yónneen ba bég na seytaane jooy na kenn du Bamba. yeesal na diine kooku du cuune lu baax defum ne ñëw na ci Bamba. màggal gi lan am ku jëf ci am ndam lu rëy ba fum jëm di lampu Bamba. Afrique bi daw na Europe de ñëw na ku nekk fax na de wuy si Bamba. yaa ahla barri yaa ahla bahri ñëw leen ci barri kooka di Bamba. yaa ahla barri yaa ahla bahri ñëw leen ci barri kooka di Bamba. kuy si raw na lu bonte jot na lu baax te bañ na ku noonu Bamba. sëriñ bi moo naan ci leeri rahman di buusu sam'aan waare nga Bamba. ku bëgg sañ bi fonkal bi sam bi te fóot sa xol bi dekku ko Bamba. bis bee di màggal moo war ko am xel te bëgg a sargal liggéeyu Bamba. sëriñ bi ñëw na liggéey bi mat na ku sant am na ci yooli Bamba. jox naa la cër yi di sant may yi di tuub xayib yi jéggal ma Bamba. jox naa la cër yi di sant may yi di tuub xayib yi jéggal ma Bamba. defar nga ndaw ñi ba tax na ndaw ñi ñuy xeeñcu mag ñi jasaaka Bamba. naaxat mu way wi muslu ci lax wi dagaan fi xaw fi ak sax ci Bamba. salaatu rabbi na sax ci xibbi alin wa sahbi ak sayxi Bamba. salaatu rabbi na sax ci xibbi alin wa sahbi ak sayxi Bamba. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Mamour Mbacke Fallilu yal na yàlla dolli ay leeram tax ñu ci barke ñi way wi nag ñi ngi santaale bu baax a baax mbokk taalibe yëpp yi nga xam ne ñi ngi ñuy safoo fuñ toll. dëgg yàlla way wi njëkk a def wane na ne mbokk taalibe yëpp ñu ngi ñuy déglu ñu ngi safoo way bu baax. waaw ñu ngi leen ciy sant bu baax ñoom itam di leen ñaanal suñu borom tawfeexal leen kàttanal leen ban yàgg ànd ak ñun te ñoom itam ñu ñuy ñaanal suñu borom taxawoon bu baax at mu nekk ñu koy defee nii. ñu ngi sant waa site bi itam bu baax a baax di Ndindy 24 TV nekk fii ci Touba Ndindy ci kër Serigne Mamour Mbacke Fallilu. waaw jëwriñ di ko jiite di Serigne Fallou Ndiaye moom itam ñu ngi koy sant bu baax wax dëgg yàlla ndax biñ ko waxee defal nañ ak njàppandal dëgg yàlla sawar ci lool ñu ngi ko ci sant bu baax di ñaan mbokk taalibe yëpp ñu ñaanal ko ba fépp foo xam ne ñu ngi fay dégg télé yi ñu dégg fa Ndindy 24 wala sax mu raw leen. waaw kay kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant ki nga xam ne itam wolofal bii ñu doon jàng léegi moo ñu ko jox ne nañ ko jàllale mu tudd Serigne Mor Gadiaga dëkk ci Njaarim di doom ci Serigne Alhaaji Gadiaga moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom tawfeexal ko gën a nàmm xel mi te kàttanal ko bu baax a baax. waaw kay jërë ngeen jëf ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah.